kan mo la fi fekk nonu gor gi daldi agal limi def ba nopi ne ko waw sama dom man day waxtu nangam la fi ñew bi ma fi ñewé itam fekkuma fi kenn té itam bi fi ñewé ak légui mi ma fi nekké ak légui ñort na né kenn fekkuma fi ku dul yaw né ko mbaru da nga réel dara mu né ko lool kay jaru ta wax dama fi wadal xaaliss bu bari sax xana da nga gis xaaliss bi wala da ko for wala da nga gis ku ko for gor gi dal seug né xaaliss bobu day yalla ko yalla ñit waye dé kenn fekkuma fi ta fekkuma fi kenn té yor ma fi lén luddul bagage yi nga xamné mom la fi yor di kennal yalla jappuma ne xaliss wadana fi de wala bok gisumako nonu gor gi dal dikoy jox ngand ci laaj bobu muy laaj waye gawar bi ma nga mer lol bi futtu ndax jot na ne rek gor gi mo jël xaliss bi dal dikoy gor gi xawma da ngay sel makhalu xawma da ngay sel makhalu xawma da ngay gumba gumbalu waye beug na nga wax ma fu xaliss bi duggu fofu nak ñom ñaar wérante nañ dir bu yagg gawar bi sa bu laaj ci gor gi xamako nako sama dom man day taluma ay xaliss danaka bama xolé sama dundu jeexna taluma dara luddul fa nga xamne fa la jëm moy sama ëlëk waye sama tay mom soxluma ci wax lu dëgg wala ma jël yi fi jambur lepp sétna mu sangi sétan waye jamono yoyu mom gawar bi mo nga and ak mer ak xol bu nakari ak tangor fofu nak mu dal di pogné gor gi pogné gu tar jamono yi mu koy pogné nak diko gëssam diko niwal doole sétna musa mo nga and ak turus ak mer ak xol bu tang ndax bëggul ni neewal doole gor gi ndax lool nekk won lu ko neex waye nak Musa sañ ta wax dara wala muy def dara ndax yalla ko digal ne ko na taxaw rek ta setan fofu nak gawar bi di waxante gor gi ay waxante yu tar bam yagg dal di rocc jansem gawar bi da ko gor gi gis nga ni mala lotale duma la ci all bi neewal la doole ba sa bakkani di boré di gëna dara du luma gënal da xamna ne ye waxuma la sama morom mu bay way sama morom mu mam nga wara don lan nak beug na ko moy dina wagné ba juroomi yoon suma wagné juroomi yoon te guéné wo sama xaliss wala nga wax ma kan nga ko jox wala fan la dugg dana dag sa bop dina takali sa bop ak sa baat fofu gor ga ngi tuddu yalla and ak metit ak xawi sutura go xamné xawi nañ sutura ginaaw bu ko gawar bi gëseme niwel ko doole ci all bi gaw bi wagné ben ñaar ñet ñent ba juroom bi mi wagné juroom gor gi ne cyal la waxul dara rek gaw bi dal li jël jass yi dal li cior bop gor gi mu dalé nele